defal na suñu rajo rajo Mbacke dal na suñu xel te yokk ko suñu xel ngir jëmmi sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci ngay xëy ci ngay gont ba taalibe yëpp yoonu mu yëpp jurit yëpp ñoo ngi ci naw looloo war jëkkër naa ñëw waaye mu ñëwaat ñu andi fukki junni biteel moo nekk nii mu taxaw baaw andi ko boole ko at yi ji di la ko jëkkal at yi ji nag moom du sax fukki million la lim ciy ñaan te bëgg nga ñaanal ko mooy taalibe yëpp ñoo ngi ñaan yàlla def ci yow kiim taanu ak jëf ñu nangu waaye njiitu réew mi nga xamante ni moo koy liggéey doote na ak personnel ba fa nekkal ñëpp xaar leen ci barkeb Sëñ Tuubaa ba waxtu bi dina ñoom ñëpp ñu bokk teewaat sa kanam fekk la ci siyaar bii tam daa defal leen ci mbóotu inna lasiina yaa waxtaara sax xasadu siyaaratu xaarako daay na aw zaara mag ñoo ne fekk woon Sëñ Tuubaa tey yow mi leen fekk si yaay jëmale Sëñ Tuubaa ñaan nan wa fexen wa xamal kon lu leen ñaan nee na mi leen sant ngërëm baax mu ne dañuy gën a fettali li ñu seq rek mu ne fa séenee ko gën a sàmm mu ne di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi leen fi may leen ak kàttan ba ngeen gën a mën a àggale seen yéene ci liggéey mu ne ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak lépp lu baax ci lépp lu baax mu ne jërë ngeen jëf na ñëpp tàll seen loxo waa Sarr na ñëpp tàll seen loxo waa Sarr ñaan na Habibou Diop nañ tàllal seen baa leen di ñaanal Sëñ Tuubaa bu na benn génn ndañ may beneen délégation wax ñaan na Habibou Diop nañu raayoo